أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله mbokk yi ñoo ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu mboolem koo xam ne yaa ngi abonné wala ngay seetaan ci suñu chaîne bi di 3B TV seen mbokk ba bëgg Baye moo ñëwaat ci nasiha bi nga xam ne nii baaxoo nañ di ko def tey ñu indi lenn ci li nga xam ne mooy di njàngale goo xam ne njàngale ñaan la ndax borom subhanahu wa taala moo waxoon ne ñaan leen ma may leen sant leen ma dolli leen te ñaan gi ñaan gu am solo la mbokk yi buñ ko sàgganee dañ ko teewlu te def ko te mu sax képp ku ko saxal rek wallahi da nga gis li nga xam ne mooy ay njëriñam doo am benn jafe-jafe lu dul ne yàlla saafara na ko mboolem koo xam ne it kilifa nga borom kër nga say mbir di taxaw dépense ak yooyu yàlla xam na ne boo ci saxee dootoo am benn jafe-jafe boo dundalee sa njaboot ñaan gi nag moom mooy da ngay def bismillahi rahmani rahim nga def fatiha ba mu jeex mooy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim ba ila axiril suura nga teg ci li nga xam ne mooy salaatul fatiha mooy allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatiha lima ughliqa wal qatim lima sabaha nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al azim moom it nga def ko ba mu jeex benn yoon nga daal di ciy teg li nga xam ne mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum alif lam mim allahu la ilaha illa huwa al hayyul qayyum moom ngay def limu 308 bu jeexee nga teg ci yaa razaqu bu muy limu 484 bu yaa razaq gi jeexee nga daal di ci bu lim bi jeexee 484 bi yaa razaqu nga teg ci li nga xam ne mooy ñaan gi rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban naari nga def ko 7 fois ñaan su soxla